Fascom TV, la voix pour tous. Waaw kay salam alaykum mbokk yi nga xamanteni ci yeenay safo Fascom TV di len nuyu di am contentement bu baakha baakha baax ci yeen tay nak delsi nañu fi ci Fascom TV sen chaîne bi ngeen tamul sen bop tay bo gisee li tax ñu ñew fi di nga xamni dafa am lu xew muy lan xamsa ciosan xamsa ciosan nek ci bir émission yaatal émission bop nga xamanteni ci sunu mak Ibra Fall mokay animer tay ñu ñew fi nga xamni moy Lewna Diagne xamsa ciosan Lewna Diagne boko waxe dekk la bo xamanteni ci mi ngi ci gënaaw Paal mi ngi ci gënaaw Fass Lewna Diagne nek dekk bu am histoire ci li nga xamanteni ci moy demb Lewna Diagne tay nañu ñew ziar waaw kay legi dañuy def ni dañuy and ak sunu cameraman ñu xol image yi nga xamanteni ci mo am fi nga xamni moy ci ziaré Lewna bi ñu xamalé deug deug lan moy histoire Lewna Diagne legi bu kenn déconnecté xaar leen ma acca gaay ñu dem waaw li ngay gis non nak moy ndek yi nga xamanteni ci sunu mam awo cheikh diagne dan naka andi dan ko def ay ati at dem yalla dogal mo tedd ñu kay ñaanal yalla naka yalla fegg yalla delo ka ak wër gi yaramam mu nga dan def dan ñew dan wër dan ñew tay yalla dogal mo tedd fe waye mu ni da kay def ba legi lolu sunu mam awo cheikh diagne dan nako def ren ji yalla dogal mu defaat ka ñu kay ñaanal yalla nako gëna mën ay ati at ñi ngi non ci sédélé bi gis nga ñeppay ñew Lewna ñepp ño bok ñepp ben famille la ñeppay ñew daal di japp ci sédélé bi suñu mbokk peul yi tamit ñepp ma sha Allah Lewna daal nga ngi nonu waaw gaay ba légui ñu ngi taxaw ak ki nga xamanteni ci moy Fatou Fall nek seut ci Lewna waye tamit nek ci seut ci ki nga xamanteni ci moy soxna ci mo leen doon wax légui moy suñu mam Awa Cheikh Diagne moy daan defar ndek yu am solo yi daan ko andi fi ci Lewna Fatou ñu ngi lay nuyu di la laaj nan nga gisé ziar bi ak nan nga gisé li nga xamanteni ci moy taxaway mbokk yi waaw assalamu alaykum wa Lewna Oumar Diagne ku nek ma ngi lay nuyu sa tour ak ci sasan di leen jox seen waccu way suñu ëttu mam ni mam Fall Issa Job di wajuru mam Oumar Diagne waaw sama mam nak boba ndar lañ nekkon boba ñun ay tout tank lañ woon boba ba tay ndek ki da ka daan defare ndar ñu andi ka Lewna ba legi mu ñew Fass gon ko continuer tay ji yalla dogal ndaysan mu teud waye avant muy teud ci ziaré Fass lani jënd ay ciébam jënd yépam ni li sama ziar bi bu ko kenn ki bu ko kenn baña defar nañ ko nañ ma togal nañ ma defar yépp melna dal dafa xamone ni yalla li lay def doy teud waye kérok ndaysan domam ñew na fa sax ni ay way bayi len li sama tanta ngi teud ak li ngeen fac ci mom yépp mu ni ko i tamam pen ni ko duñ ko bayyi mukk ndax daf ko niseron avant muy teud la ni jënd ay ciébam jënd leppam ni ziaram bi bis bu nek nak ñu ngi kay ñaanal yalla yëkëti ko yalla yagal ka fi yalla guddal fanam xecc ko ci daraje sayidina muhammad ta ñu kay ñaanal taw di ñaanal kep nak ñu kay doore ci kilifa yi ni jaay insa ni jaay papa diagne jigen ñi tamam penda mom moy seen kilifa bayyi wuñu wa keur may bayyi wuñu wa keur mam maram sar diagne kon la bëgg bayyi wuñu wa keur mam may bayyi wuñu kep kulli ko xamni oumar diagne lu salimata diagne ca ndar wa keur mam binne diagne ñepp dal wa yalata ñun dal bayiwuñu kenn wa keur mam Saliou Diagne ñoy wa yalata sa mam Abu yalna ko yalla yeureum sa mam Badara yalna yalla xëc ci fanam yagal ka fi moy suñu khalifa moy suñu lepp luñu soxla ñu ni mam mu ñew sama mama ngey teud waye heure bu xeye ñew bu ngone mu ñew ñu ngi ñaan ñom ñaar ñu fi yalla déssé ñuy suñuy mam yalla xëc ci seen fan yagal leen fi yalla mën naka am naka yalla naka yalla def tap ndax ku nek sa eutu mam nga am de dekk yepp nga ziar ñepp waye ku nek sa eutu mam nga am te ñun suñu eutu mam bi ñor nañu lool lima leen wax nak nañ ci bayyi xel ñun ñepp ñu tak mobiliser wu bu so waaw comme ni ngeen ko gisé rek ñu ngi ak ki nga xamanteni ci moy suñu nijaay papa diagne suñu nijaay pap yag diagne mom mam Saliou Diagne tay fi nga xamanteni ci moy ziar Lewna bokk ci ñi nga xamni mag ñi dañ leen fi bayyi denk leen lu bari tay mom nañu bëgg waxtaanal mu wax ñu tay lan mo ni xaar ci li nga xamanteni ci modi ziar Lewna bi sama nijaay ma ngi lay nuyu ñu ngi lay fay Serigne Saliou di contane ci bisu tay bi
ndax bis la bu reuy ci ñun amunu bis bu ko upp ndax siar bi ay mag ñoko sos ñi ko sos moy serigne mohammed diagne di sunu magu papa nga xamni ci keur mam omar diagne wala keur mam mam fall diagne mi nga xamne moy jur ñep ndax mam fall diagne bu nu koy wax toujours damay wax xalé ñu wax ni mu ngi mel nga dem tewawan bo tuddé alhadj malik re ëmbalé nga lepp mam fall diagne nak mom mo jur omar diagne mi sante fi ak momit ndax fi lañu ko denc ñom ñep ñu ngi fi ci armée li ñu tambalé ka nak 1981 ci ndigalal sama baye mohammedou diagne andak ci ak rakam salihou diagne ak mbokam ma lamine diagne serigne lamine diagne ca pal ca mbal ak ñom mam omar diagne rakaya ak ñi doon andal ñep ñu sos ko ci lo xamni biñ ko jëkke sos defna biñ su yandu ce ken rayu fi dara dañu yandu jang kamil bi ñom ñoñu ba mu ag ñu dem benen yoon ba bay lañu ray ñu diko top ba ma sha Allah tay ñu nekk ci nak kon siar bi 81 la commencé ba mu commencé ak legui nak man na wax ni bu duwonté corona bi mané masul am benn at bo xamné kenn defuko masul am ñu and ci ak suñu seen jarbat seen dom mohammedou gay di amon ku ci am taxaway bu rafet rafet yaatalon ko lol ba ni mu ñëwé jaar ci fi mu jaar yépp jaarat ci salihou diagne jaar ci abou diagne ba ni mu dikké tay ji ni ci loxo pap badra diagne yalla dogal ni ay atangi ni mu diko jité muy rafet mom nak ni ko mag ñepp li def luñu jité rek yokko ca daf ci yokku lu bari ndax limu ci yokku moy armée li mur bi ci sababam la bok muy pap badra diagne mi nga xamni moy chatu tay manay ni moy chat mu goor bok ci keur mam omar diagne mom bi mu ñëwé ci ay xalaatam ak ñimu ko andal ak doomam yi and nañu ba miré armée li lolé itam djégo yi reey la yu mu def koku kenn mënu ko bañ wax ñu diko ñaanal yalla naka yalla yëkëti bu ko defé ñu and ci ba légui ni ñu and ci ak serigne basirou diagne ñom di suñu ay mak di suñu bay ci côté bi and ci ak njobot gi yépp bay abou diagne yalla na yalla yërem ko ñom ñëpp ñu di ci and ba bisu tay bi siar bi nak ñi ko ñepp xamé moy defu wuñu ko dar ndax sank amna sama ben xarit buma wo ni ma yeen sen siar bi mom dafa alé mané ko ñun de bu fekkonté ni ñaari daaka amna ñu mané ko ñun ñoy daaka benen daaka bi ñaarelu daaka ci Sénégal ndax fa nu koy defé kèn du lokko ju ci nek kèn du laqku ci nek kèn amu lo fa sikki sak naan ñe ñew dugg ci nek ba ci Alla la nakoy def bu Alla bo xamni dara nekul lumay ay garab ak guuy ñu tok ci runu garab ya tok fa bas tok fa jigen ñu tok ci fañu wara tok goor ñu tok fañu wara tok koku kon lu sunnu la lu and ak diine lu and ak ngor la loolu la nuy def wacce fa ay kamil def fa ay dok ñaanal sunu mam ya ak sunu wayjur yi nga xamni ño fa nek lewna nak ni ko ñepp xame ci san bi moy ngayen gi ak njaanen gi ñoko mbokk ngayen ak njañen ñofi bokko nek moy ñaari quartier way ñoo bokk ben mam bi ndax assane gay mi fi mujjii salihou diagne mi ngay wax assane diagne assane gay moy najaayam lenxé xeyna nak wax jaangi bëgg guddu xeyna bu ci kenemé dinañu ci delu ci wat waye ma wax xalé yi ni len ku len laaj ni histoire lewna xeyna neexul wax waye lepp yalla rek la ndax ki fi ñew ba tuddé ka lewna dafa am fu mu jëkkon jaar bamu fa jaaré gis fa yo xamné xeyna déppowul ak diinem mu bayiko fa wacc fa lepp ñew ba fi mu fakk ka tok fi ni lewna dom ma ci man luma fi neex lañ fi def luma fi neexul te lima neex moy l'islam kessé mu tok ci guuy gi di fi jang alcorane mujjé wu fi nak ndax ci année yi mujjé yi mujjoon nañu taxu ba gëna jégué dex gi xam nga fu way nekk ndox da fay bax ci mom te it nap geek yoy ku melni sama wayjuro salihou diagne mom da doon nap and ak wayjuroma assane gay dina jaay ci mom fi nak ci lewne biñu fi mujjé jogé ñi fi mujjé jogé ku la laaj da ngay wax ni 1967 ci luma leer la ndax li tax ma ci wax man dama fi mujjé ci ñi mujjé fi ci dëkk bi la bok man ak sama papa salihou diagne ak sama mam assane gay papa yi mamadou gay mo may wax ñun ñoo fi mujjé 67 lañ fi jogé ki ñi fi mujjé rop muy sama mag ma top ci mom muy assane diagne ma nga fi ci sumpa ge ngay jëk jot
kenen ko ci top ko mu top muy sama rek ko yaay bu ñu wax mara jang sama yaay yar ko mo gaño fi yaaco moko rañ mo gaño fi sama mak nak bo xamne mom la top ci mom mom mujj mom lañu mujj sul ci armée lew ko la wax nak ni la lew nak kañ la gent definitivement moy 1967 lolou la ci xam ndax warna ci man xam dara ndax kérok bi ni mang ma jital suñu jur gëna amone ci ñew ba yalata ga nga xamne fa lañu yalla dij tay gi ni kon xamna fi dara lool rek la amone ci lo xamne ma ngi len kay wax comme xalé yi ndax xamna mag ñi am ni ñoo ñu jéxal ci côté bobu ba ci kanam ndax ñoo nge waaj jublu ci kamil bi yalna yalla nanguko lu jitu nuy ñaan assalamu alaykum wa rahmatullahi amin amin jerejeuf nijaay leg kon dañuy farsene dugg rek inshallah ci kamil bi bu ñu kiwé ci kamil bi ba paré rek inshallah ñu agalé li nga xamanteni ci moy programme bi tay lan ngay wax ci ziar bi ak ban yeg yeg nga am yeg yegu contente lool ak sante yalla bu baax di sante sama ñaari wajur ganaw bama sante yalla sante sama ñaari wajur ma ngi sante ñep bayi len bama rax sama raxas bi li ñaan yalla suñu ziar bi yalla jëm kanam lepp luñu fexay ñaan ba jant so yalla na ci yalla defal lu passé suñu ndor di ñaanal suñu badjan aw cheikh ma ci kër ga yalla na yalla guddul fanam yalla nako yalla may wër ay ko gudd fa nak teranga mu yagg suñu kanam lool lu mu gungé won mu gën nako gungé di ñaanal sama papa Badr Diagne yalla na yalla guddul fanam mam tam di contane lool nak ci bis bi di ñaan yalla yeen xalé yi bis bi ni ñu ko taxaw suñu mak taxaw won and ak ñun di ñu jangal ñu ne ci ñom di dar dar ba neegani ñom ñep gisatuñu leen muy Aminta Diagne ak Ayra Diagne yalla na yalla séral ya xam sa famu teud di ñaan yalla sama Aminta Diagne yalla na yalla guddal fanam bayiko suñu kanam bu baaxa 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 baax ndax boole na nok doom ju baax di fa djou fay yalla nak yalla yok matale di ñaan yalla siar bi dal yalla bu mu suñu mujuk siar te lepp luñ ci jaamu yalla nak yalla nangu ci barke mam fall Issa di ñaanal fami bi yep ne di contane lol tay dal lima yeug mom moy lima yeug masuma ko yeug wax deug yalla buma nek ci naaj wi di dar dar nek bay faalu lewna contante la ak yeugte way dug wer way nak ma nga ñaan yalla jangoro juma fendi ak fu keneen indi yalla nak yalla tegg ci barke mam Oumar Diagne ak barke mam Mame Fall Issa di len gëreem yeen ñep di len ñaanal yalla yalla na ngeen yok ba yeug daraaje mam Mame Fall jerejeuf jerejeuf man la sama yone moy mok gi na deugal nañu fonk liñu am nañu leen and nañu leen nek ben xali nañu top ci mag ñi nañu top ci seeni bay ak seeni nday ku wara jitu jitu ko ci wara top top ci buñu garanté buñu xulo buñu xex buñu boddi konté billahi wallahi tallahi barki alquran buñu ko defé di ram ci bir rew mi suñu nek yalla téral bok yi ma ngi ni mana Abu Diagne doomuma Binne Diagne doom mam Oumar Diagne doom mam Mamour Fall Diagne ma ngi fils lewna Diagne ñu ñëwon fi tay ci ziar bi ci suñu ndigalal ay wayjur suñu ay khalifa suñu pap Badra Diagne suñu badjana wa cheikh ak mbolem fami bi mag ñi suñu mag yi ak ndaw yépp ñu ñëw fi andando wa ndar wa Dakar wa walu kërma samba ñing wa bawal wa pal wa fas tabarakallah ñëw fi fatlikou ñaan alhamdullilah rabbil alamin ziar bi mom ma sha Allah jall na ci jamm ñepp japp nañ ci ni ko suñu baye Badr santane won badjan awa cheikh santane ko mu jaar ci loxo suñu mak alhaj isa diagne jaar ci pap diagne ak ñi ñu ko sekkal ñepp ñu yegg ni daan alhamdullilah tundu wi ñu ñewit tundu bi ñepp ñew nañ ñepp andando nañ pel yi nar yi bambara yi ñu andando ñew wacce ay kamil def ay ñaan ziar suñu mam li ñuy fatali waat rek diko soñat moy ñun ndaw ñi ñu bayyi xel ni lewna la ñu am amunu ko upp suñu mam Mamour Fall Diagne ak mam Oumar Diagne ñu gën ci japp gën ci taxaw ndax amna yeneen projet yo xamni nga am yene def ko ci lewna yalla dogal ne miré nañu armée ni agugul wante première tranche bi dem na deuxième tranche bes dess ñi koy wax ñepp di gëremit xalé yi nekk bitim rew di len sante di len ñaanal mam pend jité len ak alhaji assane diagne ak ñin ko bokkal ñepp di sante ñi fi nekk comité organisation bi ñi ko yoré won ñu taxaw ma ngi wax ni képp ko xamni ya ngi sëto ci mam Mamour Fall Diagne wala mam Oumar Diagne ak no ci bokk ci neegu ndayam neegu bayam nga bayyi xel lewna mag ñi ni ngi dem ñi fi dess barétul te wéra dinañu te ñun xalé yi no ci dess lool daal ni ngi koy wax siar bi nak alhamdulillah rabbil alamin li kilifa yi santane won non lan ko defé
fi ñu taxaw ñepp japp nañ ci di gëreum di sante monsieur le maire ibrahima diaw ci taxawayam ni ko nijaayam aline sar daw defé ci taxaw bu andil lu setterne def ci loxom bu baaxa baax ni ko ci gëreum diko ci ñaanal diko ñaanal commune bi yépp di sante ñepp di gëreum ñepp kaddu daan lool la won xalé daan limay bëgg ñu xam ko moy kenn ku ne bu ziaré lewna jotaté na la jaral nga mirage sa bop taxaw bëgg nañ fi défar mbar bëgg nañ def toilette bëgg nañ fi def lenen bala ñuy ñëwaat déwat won bëgg nañu ñëpp japp ci bu kenn xép saaku simaawam bu kenn xép ñaat téméram bu kenn xép juneem ñi nekk faas nañu andando ñom ñëpp di dem ci tour yi ñi nekk ndar andando di dem ci tour yi ñi nekk dakar di def nonu ñi nekk pal di def nonu ñi nekk bawal di def nonu insha allah ta ñi nekk walu yalla ta ñëpp ñu andano bu ñu andé rek bu ñu accé lepp lu ñu sumbu daan ko daan siar bi ni gërem khalifa bi balaji usman ngom diko ñaanal yalla yagal ka fi di gërem bu baax balaji mali ngom fa sall tabarakallah namu doon def def nako yonena di gërem pap jey bu sunu bayil hadji mali jey bu fas ñewal na wa fas yeb andak doomu bay njuga geey bi cheikh omar ak wa fas yeb gërem nañ ñep sant nañ ñep lolou daan mo doon kaddu yi nga xam mom lañ doon teje sant nañ yalla nak yalla nañ yalla may ñu fekki dewan ziar bi neexna daranga yi barena bernde nanu santante nanu geureum nanu gis nanu mbokk yi ziarante ñepp yek nañu tay ji mam oumar diagne feñ ziar bi mam mamour fall sen ziar li ci gëna yéme moy nit ñi bayyi ci xel moy libas bi dem suñu mam mo doon ziar suñu mam mo doon ziar nangu ñaan la bu kenn yalla ci yalla fassu ñu aaju loolu daan mo ci am solo xalé yu ndaw yi ñu taxaw cheikhou ibrahima fall ma ngi lay yobante ma ngi lay denk nga xefe ba xalé yu ndaw yi nga defal len ben comité de organisation ñom donte dañuy def ben wéru né 100 francs ñuy def xalé yu tuti tuti nga organiser len taxaw len ñu andandok jigen ñi andandok yépp ñu nit ndar bu ñu démé def non andok suñu jam ñeneen def non essa alhadj essa yalla nak fa yalla yagal alhadj basirou diagne baye oumar diagne aline diagne di gëreum sefor yi nak ñepp ndax tay ñom ñu xam nañ lew na lañu am ñepp ñew nañu di bëgg gay bu mam gor ak papa mi fi nekkandol yépp taxaw nañu yombal lepp lepp wayef yalla na yalla jox na ay carte gris yu bari ci barke yentou sallallahu alaihi wasallam Fass Ngom TV la voix pour tous.